mu nos leen bi mbooloo mi dajee mu ni sëñ Fallu kaay teral leen bi teraanga ji kee mu ni sëñ Ablaat kaay wax leen li ma leen di doye boo xoolee ñooñu seenu dund loolu firino nga gis ni yoon wi mënee su ko ñàkk nas buñ ko nosut pëccoxoo mooy am waaye duñ def lu sotti nos boobu yi nag waxtu wu ci nekk moom la ñuy joxal waaw day kilifa gu lewet te mën a maslaa nag moo tax jëfandikoo wut def leen nangam ci nos bi waaye da koy bëgg di joxañ nuy siggi di ko xool nun nooy dem ba xam ni dañoo war a nosu te yoonu murid yépp mënees na ko nos waaw mënees na ko nos mënees na ko harmoniser bañ bokk lu ñuy def doon di yëkkateendoo di tegandoo jëm doon benn force boo xamante ni kenn du ko ñàkk mën naa ne xam-xam baa ngi fi volonté baa ngi fi alal jaa ngi fi waaye ñàkk a nosu gi moo tax fi mu ne nii da ngay dégg fii mbir déggaat keneen ko yëkkatiwaat fee tem noonu lenn yooyu yëpp nag pexam bakkan la du ma wax sax saytaane parce que sëñ Tuubaa mu ne ni najayta man bi yata'allaqu maa min as-sayaatin fa sukris maa ma bëgg a indiwaat saytaane ci biir yoon wi mu ak fee am lu mu fiy def mooy jàpp ni sunu bakkan moo nu gàllankoor ba yenn yi mënuñu ko faaw nu xeex ak sunu bakkan ndax mbooleem kuréel yi nekk ci yoon wi yëpp kuréel goo ci wax daana damay liggéeyal sëñ Tuubaa te boo nee nan ko boole def ko gan ñun la mënta nekk lu tax mënta nekk lu tax te ñun ñëpp jenn jëwriñ rek lañu am kanam gi moom sëñ Tuubaa rek ka ci ne kanam bi ci ne sëñ bi rek ka ci ne waaw li tax ñun mën noo sàppe ci gannaaw loolu liggéeyu bakkan la mooy da cee am ñoo xam ne dañoo bëgg àdduna bëggum peeñ yooyu mooy indi dérapage yu bare bari mooy indi ak ëppal bu fekkente ni dañ koo nos ba waxtaane ko ay teggin dëgg mooy lañ nos nga def ko soo fa defaatee leneen lu wuuteeg lañ fa nos lu mu baax baax ak ñàkki teggin dëgg la waaw moom loolu dañ ko war a dugal ci boppi nit ñi mooy tax fi mu ne nii kuñ ci ni barab sàngam lañ la féetale boo ko fa bàyyee dem ci beneen barab day mel ni dangaa violer loi maanaam liñ la santoon defoo ko te liñ la santoon nag li fekk defoo ko la nga ca doon séentu boo ko ci am maanaam ay daan nga war a séentu wala waaye waroo séentu ak fay te loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax parce que Sëñ Tuubaa boo ko doon misaal dama entreprise la rek bu mag mais dafa bari sànc fenn fu ne mën na ko am Hizbut Tarqiyyah mën na ko am ci ahlu xasida mën na ko am ci wilaaya mën na ko yooyu yëpp sànc Sëñ Tuubaa la waaw léegi nag man buñ ma orienté ci sànc ba nekk fee ma bàyyi ko fa léegi daal di daw ci Hizbut ni moo gën a xumb moo gën a animé fa laay demee ñoom dañuy jàpp ni dama leen di dimbali si te ñuy absence la ñuy def bu fay jotee man duma fayu parce que fay pointé wuñ ma dañoo jàpp ni dama leen a mayum xëy rek fay ñu ma waroon a pointé ñoom absence lañ def parce que fa lañ ma wala woon te dikkuma ñëwuma fa moo tax murid di ubbi seen bopp yi bañ xam li ñuy wut ak ni ñu koy wute rek waaw Cheikh Ibra Fall dañ ne woon làmb da ceeb la ne làmb du tax a daj waaye daja ngi ci loxoy kii làmb nag waaw waaye fi ñu teg sa loxo ni la làmbal fii boo ko fa ñëwee dugal ko fa neen loolu fa fekk yaa ko teg sa bopp te nit ñi itam dañ leen war a orienté ci jëf ngir yàlla jëf ngir yàlla parce que yoon wi dëgg pas-pas bi ixlaas rek la mooy lépp loo deful ngir yàlla zéro la ndax yàlla rek mooy fay te mi ngi gis bu ko defee rek léegi bu ko defee xëccoon tam place meeg fee laa bëgg a defeek fee laa ko war a defeek gars yi dañ maa nëbbëg yooyu yëpp du ci am gars yi kenn nëbbut kenn mënta nëbb kenn parce que yàlla rek mooy fay te mi ngi gis dafa am benn taalibe boo xam ne dafa bind kaamilu alxuraan ba kaamil bi àgg mu bind turam ci suuf Sëñ Tuubaa ni mu bëggee alxuraan di ubbi bayam ci tur bi ni ko lii nag ndax bokku ci kooku ni ko maa ko ci def Sëñ Tuubaa ni ko loo ci jublu mu ni ko dama bëgg ko tasee kaamil bu ëllëgee xam ni maa ko bind Sëñ Tuubaa ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko yaa ko bind mu ni ko waaw mu ni ko du yàlla xam na ko mu ni ko waaw mu ni ko ñaari xam-xam yooyu bu la doy dara matu cee dolli waaw moo tax nit ñi dañoo war a gëm ni kenn ku ci nekk fan la orienté foofa la sëb liggéey na foofa lañ la soxlaa parce que ñun ñëpp mënuñoo affilié wu ci benn barab boo xamante ne ni xëy na caméra yi dafaa bari wala dañoo jege sëñ bi buñ photo nga génn buñ koy nga naan kii di mën a diw ak di photo wu daanaka dana la doy liggéey wala ko yor appareil nga ni ko nii joxuñ ko sa bopp yooyu amul sens li am sens mooy li ngay def ko ngir yàlla sëñ mët si mu mag ma daana toog ci baas boo xam ne kenn du fa ne di jàng soo ko ne baas bi nit ñi ñëw ko mu ni man jàngalu ma nit ñi Sëñ Tuubaa laay jàngal ñun ñëpp nañ gëm ni Sëñ Tuubaa moom la ñuy jàngal xasida
dañ koy jàng te bu ñu amee gëm-gëm boobu rek fi mu ne nii amut fu wéet ci man amut fu wéetaliku amut ci li am rek mooy jëf ji na sell te loolu sama digg ak Sëñ Tuubaa laa koy seereel waaye du ma ko seereel nit ñi loolu bu ko nit ñi bàyyee xel rek dana tege ci aw yoon te pëccëxoo du am waaye daal damay gëm ni ak Sëñ Muntaxaa diiru bi mu fi toogee ba léegi parce que bi mu fi toogee ba léegi boo amee gis-gis di seetlu da nga ci gis ni bari na ci kuréel yoo xamante ni am nañu relation yu dëgër yoo xamante ni avant Sëñ Muntaxaa di ñëw jàmm lañ seq waaye relation yi doxul dëgg la te léegi relation yaa ngi dund mooy kenn ku ci ne xam nga ni sa morom mën na fee nekk du la yàqal dara kon buñ àndandoon léegi doole la ñuy doon joo xamante ni force bi dana ëpp fi mu nekk te loolu sëñ bi daan nañ fépp lañ mën a nas fépp te loolu bokkoon na ci xalaat yi ñi doon xalaatal yoon wi ca avant bokkoon na ci seen xalaat sëñ Cheikh Mbacke bokkoon na yoon ni ci ay xalaatam xilaafa gi beneen comité noyau dur boo xam ne mooy ne ci suuf boo xam ne mooy piraté mooy sapoté yëf yi sëñ bi nag mooy xalifa d'honneur bi nga xamante ne ni dara du jóg loolu ci ndigalam mais koy gis gaa yi ngay gisal ñoom ngay waxtaanal boo amee projet ñoom nga koy soumettre bànqaas yëpp a ngi ci bu jëm ci éducation ngi ci bu jëm ci assainissement ngi ci électrique ngi ci saa yoo ñëwee da nga fi fekk borom bopp yu baax yoo xam ne seen xam-xam ci lii la màcc ñoo cay wax ak yow ba tënk boo waree gis sëñ bi ñu yóbbu la nga gis ko boo ko wërta gis nga delluwaat mais ñàkkam na fa tax na fi mu doon nii léeg-léeg damay ñëw gis sëñ bi mu ree ma photo génn def déclaration te yow mi ànd ak man xam nga ni sëñ bi waxuma dara te kenn du ko weddi yooyu ay faay la yoo xam ne suñu ñàkk na soo ko am léeg-léeg ñu dem ba mu yàgg ñu indi lu yàgg loo xamante ni bu yàgg lañ ko waxoon ñu delloo siwaat ko def ko actualité kenn du weddi te fekk lu passé woon la waxoon nañ ko moom jàll parce que amuñu benn buntu boo xam ne suñu communication ci lay jaar amul communication xilaafa bi fi mu doon amul fu muy jaar fépp lay jaar moo tax léeg-léeg ñu indi la lu weesu woon léeg-léeg lu ñu indi lu bees léeg-léeg ñu wax dara ñu demantir ko ni sëñ bi waxu ko yooyu yëpp ñàkk nosu rek moo nu koy def moo tax ma jàpp ni nun ci suñu bopp noo jàpp ni ñoo war a gëm ni nosu jot na noo war a gëm ni organiser wu ngir nag message sub sëñ Tuubaa yi ñu jàllale ko jot na te bu ñu seetloo def observation dëgg danañ gis ni message bi murit yi ñu ngi fépp ci àdduna bi waaye message sub sëñ bi jàllut message bi moom demut murit yi nag ñu ngi fépp ci àdduna bi la ñu yóbbaale kës ne ñu ngi koy conserver mais message bi dese naa dem parce que li tax mooy dama ne mu ne fii la yem am na ñu jàng làkk international mën a communiquer mais jànguñu sëñ bi ñu jàng sëñ bi jànguñu làkk wi àdduna di waxe moo tax ñu war a organiser wu ba def essence kenn ku ci nekk nga xam ne bu nit di génnati di defi ab conférence ci États-Unis d'Amérique bu demee ci Nations Unies anglais lay làkk te Sëñ Tuubaa lay waxtaani origine mi nga xamante ni moom lañ xam fii loola dana tax américains yi xam ni ci ku am njariñ la ku ñu war a topp parce que mel num Sëñ Tuubaa rek moo na laan saa nafañ bi la dara njariñ lu ànd ak lor moom boo fa wàccee Sëñ Tuubaa doo jàpp ka dem te nit ñi xamuñu ko te moom la ñuy wër kon tur wi ñu koy wooy la adduna xamul moo tax nosu gi mënta ñàkk waaw sëñ bi nag mi ngi ñu joxoñ ba mu toogee ba léegi mi ngi ñu joxoñ di lëkkale nañ wax diw waaye jaar leen ci diw jaar ci diw jaar ci diw ñooñu dañoo war a gëm ni bu ndigal wàccate ñoom kenn sëñu cee dem te woowoo sa morom sax loolu lañu waroon a gëm waaye benn yoon rek lañu ko waroon a wax waaw sëñ Cheikh Mbacke nit danaa ñëw ni ko dama yeesul ndigal mu ni ko jógal foofu jant bi bañ ko joxee ndigal ak léegi kenn yeesalatu ko te ma nga ci ndigal du su ko yeesalaat buñ la ko xasee jox rek la li fekk ki la ko joxoon dabu la ni la waxuma la lii bàyyi lii te defi lii yow ne ca ne ca rek ne ca nu ànd rek lan nu sant ànd képp lan nu sant mun noo def lu ànd pour am résultat mun àndul fi mu doon yëngutu bee bari mais résultat bi du am léeg-léeg danaa koy wax na gars yi di dal sama ko man leen yoon wi dafa yëngutu waaye doxul lu yëngutu ak lu dox nag parce que mën naa weesu fi mu ne lu nu yor ci doole am ko ci xam-xam te boo ñëwee di da nga naan ñii lu ñuy def te am nañ doole li gën a jafe ci àdduna moom lañ am muy mobilisation ak finance te loolu mooy doxal ak société te ñun loolu la nu yàlla jox mobilisation fi mu doon bisu xasida bi boo fi dikkee fekk fi nit ñi du tee bu màggal gu jëkk ci ñëwee danañ ñëw bu 18 safar jotee danañ ñëwaat kon mobilisation du problème ci ñun ñaata milliards la sëñ bi dajalee kon tënk ko teg ko fii yoo xamante ni jumaa jee ko tax a jóg te bu laajaatoon ñu joxaat ko te kenn laaju décharge laaju ñu rosi laaju ñu dara néew ñu ko foo koy def jox nu rapport suñu yoon nekku
même bu ko taaloon fi mu doon nii bu laajaatee ñu jox ko parce que dañuy jàpp ni doomu xaalis la soxla mais soxlawul xaalis doom bi la soxla waaw loolu nga am ko ba pare léegi daan mënoo jógee fi nga nekk loolu kenn xamul na mu doon kenn mën koo firi macha allah sëñ Ahmadou ñuy sant yàlla bu baax a baax ci jataay bi di sant mbokk yi ñu seqaloon jataay bi ñëpp ñaan suñu borom defal nu tawféex ci gàttanu ci liggéey bi defal nu ci ngërëmam waaye daal morit yi gën a xam ne liñ leen di defloo ci la suñ lépp aju wajal tawaali fii bil muxtaari li junnata kulli xaari in anin naar mu tagg yi mu tagg yont bi noonu na doon pakku képp ku koy jàng ci sawara kon ku la koy jàngloo bëggut nga dem sawara xasida itam doon ay jumtukaay yoo xamante ne ni sëñ bi jàmmaarloo gi mu doon jàmmaarloo ak i noonam moom la doon jëfandikoo inna kitaabati la dal amwaaji muxjilul askari wal afwaaj li mu bind ci géej gi ne gàccal na quartier ne mu man quartier mënu ko waaw kon nag sëñ bi am na leneen lu mu ci nam nu fas ci itam sunu bokki jullit yi nga xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe sunu borom tëpp leen kàttan ba ñu am ndam ci la ñuy def noonu lislaam yi it sunu borom gën leen a nasaxal ndax loolu dong moo doon liggéeyub sëñ bi liggéeyam bépp mooy i'laa kalimati laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah liggéeyam bépp ci loolu la jumtukaay yi nag mooy jumtukaay yi nga xamante ni moom la yoroon doon ko jàmmaarloo ak i noonu ko yëkkatiwaat jumtukaay yi mel na ni lam ca doon def liggéey ba ma nga continuer taxawut yal nañ suñu borom dimbali li sëriñ bi yéene suñu borom defal na ci lu kawe suñu njort ndax sëriñ Ahmadou Diallo wax na ko léegi de sëriñ bi moom li mu ci yéene moo ko xam ndax xasida yi fi mu doon ni dégg baati arab yi daa taxul nga xam dëgg yi jubluwaay bi déedéet bokkuñu am na ci mag ñi koo xam ne dafa mos a ñëw ci sëñ bi fekk xasida jawatu sëñ bi jox ko muy mag mu am xam-xam sëñ bi ni ko firi ko mu firi xasida ga ba mu jeex sëñ bi ni ko xarfan bi xarfin baati arab yi de dëppoo na waaye benn baat nag boo ci xamante ni nii dëppoo na ak sama jublu tuddoo ko ci te moom firi na ko ci arab ni mu déggee nga xamante ni làkk ko arab nangu na ko mu ni ko baat yi dëppoo na loolu yi nga ci wax moom kenn mënu cee dindi dara waaye benn baat nag boo xamante ni dëppoo na ci ak sama jublu amul kon ay ndab la yoo xam ne sëñ bi moo ko yett lam ci dugal moo ko xam loolu sëñ Abdou Khadir daan wax ni xast moom jublu la ci jublu bàyyil ak borom waaw jublu bàyyil ak borom moom moo xam lim ci jublu yàlla na defal taw ndax ku bëgg nga gis ko moom da nga ko gis ko moom yombut waaye ku bëgg nga gis ko moom da nga ko gis yàlla na nu wan nag wuyunu ci turam bi muy wuyu ko koy woo yàlla na nu wuyul boppam barkat Cheikh Al Khadim kilifa yi yàgg fi lool te ànd ko wér ba mottali liggéey bi barkat Cheikh Al Khadim donc ci jàppe suñu borom defal leen tawfiq defal leen ak wér defal leen wërsëg wu yaatu ak njub ba liñ bëgg a def lépp ñu def ko barkat Cheikh Al Khadim wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur